asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo jógee ci village environnant yi di leen dalal di leen masawu ndaxte ci nawet lañ nekk ñëw bi du yomb di jagleel nuyoo aussi ñii di délégation bi nga xam ne ñoom la président Ali Mané yónnee yéen tamit ñu ngi leen di dalal di leen masawu di nuyu tamit sama beneen mouvement bu fi nekk mouvement boo xamante ni mouvement boo ñi ko composé dañoo bëgg lu baax xam lu baax bëgg lu doxal seen dëkk bëgg lu doxal gox bi muy mouvement sàmm sa moomeel maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaw di wax rek ne yéen ñii di délégation bi Ali yónnee ñu ngi leen di yóbbante ngeen xamalal ñu Ali Mané ne ñun jeunesse bi nga xamante ni nii ñooy jigéen ñi nga xam ne dañoo topp ci Barham Touré dañoo taxawu fas yéene jàppale Ali Mané di ñaan yàlla mu teg ko ci mu nekk suñ président conseil départemental ndax ñu mun a changer fii nga xam ne mooy département bu Nioro loolu mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yéene ñu ngi koy ñaan di ko wax ne ko tey ak suba yépp moom lañu àndal ñun Ali lañu wax kon Ali avec Ali